dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah ñu ànd yëri yéenekaay yi tàmbaleeg réew mi quotidien mi yittewoo ba tey wàccaayu élection présidentielle 2024 réew mi ne PDS moom fi mu ne dañu koo tànc daa mel ni ku nu sës ci miiru wis bi la ko waral mooy libéraux yi xamunu fu nuy teg seen tànk ñoo ngi ci diggante xaar Karim Wade min xamul ndax dina ñëwam déet ak tekkaaralu baayam bi di président Abdoulaye Wade jëm ci beneen candidature ngir parti démocratique sénégalais ci biir yéenekaay bi ay farandoo Karim Wade ña ngay ñaawlu xibaar yeen leen di jox ci seen candidat booba te ñaare du doon dëgg waral sax ñu dem ba naan Karim Wade ak baayam dañuy fobee seeni militant yamuñu ca Wade ya ndax joxoñ nañu it Nafissatou Diallo mi ñu dénk wàllu communication boo ko laajee neenu dalay joxoñ Tafsir Coy Tafsir it boo ko laajee mu ne la demal ci Nafi booba jamono ci la Témoin Aminata Touré ngay xajamal ci rek Benno Bokk Yaakaar jëm ci élection présidentielle bu 2024 ndax Mimi nee na ku woteel Amadou Ba na la leer ni may nga Macky Sall ñetteelu mandat moom njiital Mimi 2024 jàpp na ne kon Macky ko Amadou mooma Le Quotidien gis na ne APR ci boppam moo koy xeex ndax ba nu ko tabbee candidat allié yëpp di farandoowu APR yi dañu ca ànd ne Macky Sall gonga waaye fa coow la ne mooy ci biir parti ba ndax ña fipp yëpp foofa lañu bokk Sud Quotidien jàppee ca ne APR ci boppam mooy xeex ci biiram yéenekaay bi joxoñ beddeeku yi fës ci biir boobale parti kenn ku beddeeku fippu di Aly Ngouille Ndiaye source a nee na Macky Sall ba tey nangoogul démission wam ba démb yéenekaay bi nee na Aly Ngouille Ndiaye mooy ministre bi ñu dénk wàllu mbay équipement rural ak souveraineté alimentaire waaye xëyatut ndax këram lay toog moom maire Linguère bi di jokkoo ak directeur de cabinet docteur Moussa Sow ak secrétaire général bu ministère ba Papa Malick Ndaw ma nga xam ne sax mooy signé lépp luy këyit waaye loola taxul Macky Sall bàyyi ndax yéenekaay bi nee na ma ngay wëy di dox tànki jàmm ni mu ko defeek Abdoulaye Daouda Diallo ngir bëgg Aly Ngouille Ndiaye ñëw topp ci ginnaaw Amadou Ba mooma l'info daa xëy di jàngat la ko mën a gàllankoor ci élection bi nu dëkkmal yéenekaay bi joxoon ci fippu yeeg dooley politique bu Benno Bokk Yaakaar bi wàññeeku waaye it fukki at ak ñaar yi Benno Bokk Yaakaar jiite Sénégal te ñu ŋàññ ci lu bare bari jëm ci wàllu yorin Le Témoin di ŋàññi jamono jooja gouvernement Amadou Ba beeg li mu fi liggéey boobale gouvernement de combat yéenekaay bi nee na combat ya mu gañe mooy lu jëm ci xeex sa wujj ci wàllu politique sukkandiku ci wàllu yoon loola yóbbu xel yi ci Ousmane Sonko mi bés bi xëy di rëdaat yoon bi état aw ak moom ba tëj ko tas partem lépp xewe diggante sûreté urbaine section de recherche ak DIC bés bee ngay nittali coowal cocktail molotov force occulte ak commando yu Pastef ba ci biisu yaraax bi lii lépp ñu gàll ci ndoddam ba tëj ko moom lay awakaam dem kalaame ji ca cour de justice bu CEDEAO Vox Populi nañu ñetti kalaame lañu fa yóbbul nguurug Sénégal te bëgg na nu ñu àtte loola bala ñuy yegg ci déposer candidature ñeel élection présidentielle bu 2024 bëggu-bëggu avocat yi mooy Ousmane Sonko mën a bokk ci yooyu la wote bëggoon koo bàyyiloo Ousmane Sonko moo waral ñu dik ko téeméeri million Serigne Assane Mbacké moo ko xamle ci biir yéenekaay bi di Vox Populi ci Libération mu yokk ko ne ñaari téeméeri million sax lañu ma wax ne bu ma nangoo woon ginnaaw Ousmane Sonko daanu ma ko jox moom Serigne Assane Mbacké mi génn kaso yàggul dara jàpp na ne nag sénégalais yi ñoo war a taxaw temm ba lii ñu teg ci kaw Ousmane Sonko ñu teggi ko F24 moom xeex bi mu bëgg a xeex ak nguur bu Sénégal daf caa ami gàllankoor la ko waral yéenekaay bi di Walf Quotidien nee na mooy stratège la amul maanaam kuy xalaat ay pexe togg ko ba mu ñor yekk ko yëngal réew mi yëngal ñi ko jiite Walf Quotidien nee na fii ak loolay sotti Pastef ñoom yëngal nañu lool tukkib Macky Sall ba ca New York ndax doon ko faa yuuxoo ba yàq xew mi yoor bi ne ko yuuxoo yooya boo ko déggee xamal ne mooy sonkorisation booba lépp sonkorisation yéenekaay bi nee na jóge na Sénégal tuxu ba Amérique ndax foofa militant Ousmane Sonko yi sédd nañu ci président Macky Sall ba mu doy bés bi naan ko Sonko boys yooyu kay xeex bi diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko lan tuxal jële ko Sénégal yóbbu ko New York googa la ñuy des ndax laas gannaaw ba mu nu yeggee it yuuxoo yi gaa yi Ousmane Sonko yi def président Macky Sall ma nga ñuy xamal ni itam Macky Sall amut benn jot ndax gannaaw assemblée générale Nations Unies mbootaayu xeet yi dalal nañu ko ca Maison Blanche palais Amérique ba sekk na itam waxtaan wu yaatoog Antonio Guterres moom njiitu réew mi waaye li ko teree nelaw source a ngi wéy naan ñu weesu wut yuuxoo yi ko gone yi Ousmane Sonko yuuxoo Khalifa Sall ki ñoñam ñoom source a nee na parrainage citoyen lañu tànn donte sax mënoon nañoo sukkandiku ci seeni député ba mën a bokk ci élection présidentielle bi nu jëm Malick Gakou mi bëgg a bokk it mi ngi ci caravane waaye Walf Quotidien nee na préfet bu Matam bàyyiwu ko ca ndax indil
na koy gàllankoor. L'Observateur wax ca loola jàpp ni itam injustice la bu nu teg ci kaw Malick Gakou joxoñ ca itam njuumte lu mu gisal kilifay réew mi ndax nee na nii lañu fi doxale woon ak ñeneen ba may leen doole ci wàllu politique ñu mujjee doon ñu leen lëjal waaye ñi lëj la dëgg. L'Observateur nga mel ni ku naan mooy way politique yi nga xam ne bu nu nekkee ci biir léppay baax léppay nooy kenn du leen dégg ñu joxoñ leen lu jaaduwut ci réew mi waaye bu nu leen dàqee mbaa ñu génn di wutali seen bopp tàmbalee ŋàññ ñañu àndaloon waaye loola du leen yóbbu fenn duñ ci jëlee lenn ndax askan wi moom gëmmunu nelawuñu lañoo ñay wax ñaare duñ ko dégg. buñ sukkandikoo ci L'Observateur ñu tabbi ci La Tribune mi bàyyeegul téeméeri milliards fonds force covid yi ñu ne doñet yéene kaay bi nee na bii njombe kenn dootu ko fàtte ci mim réew. Libération ne liñ dul fàtte dëgg kay mooy mbiram Doudou Diop xale bu góor bi réalisateur la ab film documentaire la bëggoon def ci biir gaal yi wutali bitim réew projet ba mu tuddee ko Dage Graal waaye booba projet moo ko mujjee yóbbu. Vox Populi xëy ci mbiram Doudou Diop mooma ne ñu ca waaxi Maroc ya la mujjee ñàkk bakkanam ca nooto guy jamaa Kayar ak Gerew ci njeextalu ay bés bi teg nañ fa loxo 252 nit ñu bëggoon a tukki ak juróom-ñett yeleen bëggoon a yóbbu yi waral nappkat yeeg doomi réew mi ànd di wutali bitim réew. Vox Populi jox na ci kàddu Macoumba Dièye mi jiite Union nationale des pêcheurs artisanaux du Sénégal mi ci def ab taxaw seetlu. Le Quotidien moom seetlu ne gaa yi danoo soppiw doxalin fiem yu bees tàq lañu indi di ko tëral ngir mën a rëcc ñi leen bëgg a tee yegg bitim réew. Enquête yeggee ñu réeroo bi dox ci diggante kilifay CEDEAO yi nañu ñañu fal ca seeni réew ak militaire yi foqati nguur ga déggoo defatunu ko. yéenekaay bi gis na ne takk der yaak politique ya ku ne yaa ngi ñod di jëmale sa boor. Sunu lamb mel ni ku ñod di tey jëmale boori Modou Lo ne ñu noppi na ngir dajeek Ama Baldé te Modou Lo nag foo ko natt jekk na muy ci wàllu physique muy ci wàllu mental. Réew mi quotidien nanu bala nga ne naam ne fa ndax combat booba ñu jàpp juróomi fanweeru novembre boo mayiwul danañu ko dàq. Sénégal moom di dàq mondial U17 réew mi quotidien nañu moo waral ma ngay waajal ñaar fukki gayndeek juróom-ñeent ya ca nar a dem. ñu dem Ligue des champions ak stade mi nu yëgal jongante wi war a dox diggante Paris Saint-Germain ak Dortmund di ndorteelu woowale jongante wi nuy jeexalew li ci yéenekaay yi dig daje ëllëg inchallah ñu yendoog jàmm. AGT News. Bonjour. De nombreux sujets intéressent les journaux parus ce mardi 19 septembre 2023. Rewmi Quotidien voit et signale le Parti démocratique sénégalais coincé en direction de la présidentielle 2024. En effet, le journal du groupe Rewmi Network situe les libéraux entre l'improbable retour de Karim et le silence de Wade sur une éventuelle candidature de substitution au sein du Parti démocratique sénégalais. En attendant d'être fixé, Aminata Touré, ancien premier ministre et leader de Mimi 2024, jette du sable dans le couscous de la majorité présidentielle en affirmant la une du quotidien Le Témoin que voter Amadou Ba, c'est valider une troisième candidature de Macky. En clair, Mimi invite à refuser la continuité. Abdoulaye Daouda Diallo, lui, aux yeux de ce journal, a refusé l'infanticide car, selon Le Témoin, le président du Conseil économique, social et environnemental a préféré renoncer à ses ambitions plutôt que de contribuer à tuer son propre bébé, l'Alliance pour la République. Formation politique que Sud Quotidien voit face à elle-même en direction de la présidentielle 2024, car étant entre unité présupposée et alliance contre nature. C'est ce que semble aussi constater le quotidien de Madiambal Diagne, qui souligne que Amadou Ba est le candidat approuvé par les alliés au sein de Benno Bokk Yakaar. Par contre, toutes les contestations viennent de son propre parti. L'APR combat Amadou en déduit et titre le quotidien. Le quotidien L'Info choisit de dévoiler l'état du défunt par défaut Amadou Ba, candidat de Benno Bokk Yakaar à la présidentielle de 2024. En parlant de dissension, Enquête pointe le silence assourdissant de Boun Abdallah Dionne au moment où Source A révèle que la démission du gouvernement du ministre Aly Ngouille Ndiaye n'est pas encore acceptée. Jusqu'à hier, Macky Sall n'avait pas donné de suite favorable à la lettre de démission du ministre de l'Agriculture, de l'équipement rural et de la souveraineté alimentaire, selon ce journal, qui pointe comme résultat que le maire de Linguère travaille à distance avec son directeur de cabinet, Dr Moussa Sow, et le secrétaire général du ministère, Papa Malick Ndao, qui signe les actes. Comme il l'a fait avec Abdoulaye Daouda Diallo, Macky Sall est toujours en pourparlers avec Aly Ngouille Ndiaye pour que celui-ci ravale sa candidature et soutienne Amadou Ba, nous apprend enfin Source A, qui informe par ailleurs du choix de Taxawu relativement au parrainage. Et si on en croit ce journal, Khalifa Sall et compagnie ont opté pour le parrainage citoyen, même s'ils peuvent se taper le parrainage par les élus. Et à propos du parrainage, Source A renseigne que la Direction générale des élections va publier sous peu les spécimens de fiches d'enrôlement. En attendant, le pouvoir déroule, l'opposition déroute, souligne la Tribune,
Semaine. Et l'Observateur, se penchant sur le changement de discours et les messages populistes, constate la saison des mutants et pointe la tendance des politiques à ne voir que du beau dedans et à crier aux échecs à la sortie. Leur discours n'est pas crédible sur le plan éthique et ce sera difficile de passer leur message, soutient-on dans l'Observateur, qui voit par ailleurs le pouvoir perdre le nord avec les interdictions de manifestations et caravanes de l'opposition. L'on indexe dans ce journal l'injustice faite à Malick Gakou et la stratégie inintelligente de l'État de fabriquer des monstres. Walf Quotidien nous apprend justement que le préfet de Matam a freiné Gakou qui était en caravane avec le grand parti. Le mouvement F24, élu orphelin de stratèges pour faire face au pouvoir, constate aussi Walf Quotidien, qui reparle par ailleurs de l'accueil mouvementé de Macky Sall à New York à cause du sabotage de sa visite par Pastef. Yor Yorbi déduit de ces manifestations patriotiques à New York que la fièvre de la sonkorisation gagne le pays de l'oncle Sam. Source A aussi, livrant des échos de la visite mouvementée du président Macky Sall à New York, voit que les Sonko Boys hantent son sommeil. L'AS qui signale un agenda surbooké de Macky Sall aux États-Unis, citant l'invitation à la Maison Blanche et le tête-à-tête avec Antonio Guterres, rapporte aussi que des patriotes ont crié lors de ce déplacement de Macky Sall la libération de Sonko. Sonko, dont les avocats ont déposé 3 requêtes contre l'État du Sénégal à la Cour de justice de la CEDEAO, selon Vox Populi, qui souligne que les conseils de Sonko veulent que cela soit jugé avant la date de dépôt des candidatures à la présidentielle. Élargi de prison après les manifestations à Mbacké, Serigne Assane Mbacké lui solde ses comptes avec le pouvoir. Au même moment, dans ce même journal, où il dit vouloir porter plainte contre l'État pour arrestation arbitraire, Serigne Assane Mbacké révèle aussi que plus de 100 millions de francs CFA lui ont été proposés pour quitter Ousmane Sonko, ce qu'il réaffirme dans Libération, où il parle même de 200 millions de francs CFA qu'on lui a proposé s'il acceptait de tourner le dos à Ousmane Sonko. Et Serigne Assane Mbacké estime qu'il revient aux Sénégalais de sortir Ousmane Sonko de cette situation que retrace Bisbi Le Jour, qui raconte dans sa livraison du jour l'histoire des cocktails Molotov, des forces occultes, des commandos de Pastef et du bus de Yarakh entre la sûreté urbaine, la section de recherche, la DIC et le démantèlement de Pastef. Démantèlement que le témoin semble verser dans le bilan du gouvernement d'Amadou Ba, qui selon ce journal, en un an, n'a gagné que les combats politico-judiciaires. Et la Tribune s'intéresse au détournement de deniers publics, estime que les 100 milliards de francs CFA des fonds force Covid-19 volés constituent un scandale qui ne s'oubliera pas de sitôt. La tragédie de Doudou Diop racontée dans Libération est aussi marquante. Ce journal souligne que le jeune réalisateur qui a péri en mer voulait filmer de l'intérieur l'aventure périlleuse des migrants sénégalais. Son projet dénommé Dash Graal l'a emporté et dans les documents laissés chez ses parents, ses proches ont retrouvé le synopsis de ce projet documentaire qui avait comme objectif de raconter l'histoire de Tafa qui lance sa 3e tentative pour rejoindre les côtes espagnoles, révèle Libération. Et dans Vox Populi, l'on dévoile les causes et conséquences des départs massifs des pirogues et capitaines de pêche, un diagnostic alarmant de Macoumba Dièye, président de l'Union nationale des pêcheurs artisanaux du Sénégal. Et le quotidien qui dévoile de nouvelles vagues d'arrestations de migrants nous apprend que les partants changent de quai. Pendant ce temps, enquête voit le fossé se creuser entre la CEDEAO des élus et la CEDEAO des putschistes. CEDEAO dont la survie et celle du G5 Sahel sont en jeu, constate enquête. Sunulombe donne des nouvelles de Modou Lo, déjà prêt pour conserver son titre, et le quotidien des arènes sénégalaises le voit physiquement au top et mentalement fort. Mais Réumi Quotidien nous apprend qu'un nouveau report plane sur ce combat royal prévu le 5 novembre entre Modou Lo et Ama Baldé. En attendant, le Sénégal est en préparation avec 29 lionceaux pour le mondial U17, renseigne Réumi Quotidien. Et en Ligue des Champions, Stade informe que l'affiche PSG Dortmund se jouera ce mardi et le champion Manchester City fera face à l'Étoile Rouge, renseigne le quotidien du sport qui siffle la fin de ce tour des journaux. Très bonne lecture, excellente journée à tous. AGT News.